94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañu koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal cay Ousmane Sonko dégg nga noonu ñu baree nag ñu ngi yéemu ci moom voilà ndax discours am yi nii voilà xamoon fi muy jaar fépp xamoon lii dal ci kaw mag yëppam mu di ko wax ni gars yi di ko tegaat direct ñenn ñi nag fake news lañ koy teg waaye lii moom du fake news waaw ñenn ñi nag moom daal ni waaw ndax moom maanaam daal fi mu toll ni jaaxal na sénégalais yi moom bari na ñum jaaxal moom voilà c'est parce que lii lan la mooy nit ku jub rek nit koo xam da nga dëggu rek ci say kàddu ci sa lépp depuis ba nga commencé wane sa bopp nit ñi xam la ca nan la xame woon même discours même image bi même dal gi même lépp amul wuute ci dara voilà kon loolu day wane ni maanaam képp koo xam ne yaa ngi songu waaye yàlla suñu borom ci boppam moom ngay léewtool xam nga nit ñi dañoo xuus ci àdduna ba fàtte ni gars yi suñu borom yi dañoo jaxasoog nit ñi parce que dañoo xuus ci àdduna dañoo dem ba matériel leen wër bëgguñu lu dul matériel rek la ñuy gis moo tax saa yu mel ni Ousmane Sonko yi bu nu génnee ñenn ñi nga xam ne matériel leen wër matériel rek la ñu bëgg duñ leen mën a gëm bala ñu leen di gëm dëgg dañuy dem ba nga xam ne dem nañ ba ci cappaandaw li moom li mu bëggoon ak fi mu bëgg Sénégal egg fa ak fi mu bëgg Sénégal jaar fa ñu koy door a gëm parce que am na ñoo xam ne tant que matériel yi ngi leen di wër yaa ngi dégg alalu àdduna ngi leen di wër seen yoon nekkut ca nañ koy amee seen yoon nekkut ci na muy ñëwee moom nay ñëw rek moo tax ñu mel ni Ousmane Sonko bu nu feeñee ci jamono dañuy naqaree gëm ndax yaakaar naa tegtal la ci ñi fi jaaroon mais ay waxam ak ay message am ak bëgg réewam ak lim bëgg loolu bu amee tànk defu ko ba nit ñi xam ne kii nekkul ci ñi nga xam ne ci lañ ne maanaam mooy man maay ki nga xam ne dama soxla réew mi su ma soxlaa réew mi dañ may jox alal jëpp sama loxo lay nekk man maay séddale ku ma neex lay jox ku ma neexul doo am kii wax dëgg yàlla depuis bañ ko xamee gars yi di ko siifar ak léegi gars yi benn discours bi benn image bi li mu bëgg mooy Sénégal avancé ci loolu lay dox chaque jour guddi bëccëg ñenn ñi nag ñu ngi koy jiiñ wàlliwu ñenn ñaa ngi koy jiiñ kenn ku ñu nekk la nga koy jiiñ mais soriwut ak ñooñu ndax nit ku jub kocc di doxal voilà dafay yor garaatu gaa yooyu daf ko yor voilà mu neex leen mu naqari leen daf koy yor parce que suñu borom moo bind jaam ñi te dafa leen a bind goo xam ne nii na mu ànd ak jaam ñi ku mënta xam jëmmi suñu borom ji ñu mel da ngay maandu ci jaam ñi ñu mel nii nag dañuy raar voilà dañuy raar lool sax voilà ndax mag ñooñee ñuy taafantoo tey ji mag ña ñuy tiitroo nii lañ meloon moo tax tey ji seen tur di fi wéy di des ba fi mu toll nii pourquoi pas kon yàlla bu fekkee daa yem ca ñooñu rek kan day fi mel ni ngeen baal ma ci kaddu gi yàlla matul ngeen baal ma ci kaddu gi yàlla sag jamono ak la muy feeñal sag jamono ak xarañteem ak mbindeefi yàlla yi sag jamono ni muy indi loolu kenn mënu ci dara loolu dafay continuer voilà réforme yi nag mën nay changer nit ñi voilà waaye suñ borom moom ñam daan feeñal ba léegi mu ngi leen feeñal benn nag lay feeñal ñoo xam dañuy génn yor dëgg suñ borom gi di xool ci bëti suñ borom yi di wax dëgg muy taw muy noor muy nawet chaque jour bis bu yàlla sàkk ak dëggal leen gënal lii la ñuy def lii lañ war a def fii lañ war a jaar loolu chaque jamono suñ borom dana indi nit ñu mel noonu voilà kon daal Ousmane Sonko ngi noonu wax dëgg yàlla message am yi moom ñu baree seen yaram daw na ci Ousmane Sonko mi nga xam ne wax dëgg yàlla benn facette bi lañ ko xamee lam daan wax rek lay wax ba léegi Sénégal a ko ñor kan nag nañ focus te bokk ndey ak baay te xàccandoo di dóorandoo